Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi dale ak jàmm seen Ndiaye la pro wootu fent tënglu fi di leen bëgg di leen seer bu baax a baax tey dañ leen indil benn astuce bu am solo ci WhatsApp. comme nu nga def ba modifier message yi nga envoyé comme boo bindoon message kenn envoyé ko juum ci nga xool ne da nga koy juum nga bëgg ko modifier waat avant mu am 15 minutes pour mu la leen fas indil tey. avant loolu nag képp koo xam ne abonné ko na nga abonné nga partagé te nga like vidéo yi am na solo trop. let's go ma wan leen après da nga ñëw nii ci sa WhatsApp. bu ñëwee ci WhatsApp comme exemple nii rek nii ñu dugg ci WhatsApp bi. après comme exemple ñu bind comme exemple ñu bind nii ñu bind xam comment tu vas la war a bind. après xam nga damay bind benn message rek wan leen comme exemple nga def nii comme nii xam nga lii nii bind comment votalee laa bind te li PV la bu doon groupe la laa ko bind mais li PV la xam nga dama koy envoyé xam nga après ma xool ne xam ne dama cay juum nga xool xam ne dañ ciy juum nii comme exemple nii boo xoolee xam ne dañ ciy juum après da ngay ñëw fii ñu la bind da ngay bës ni da ngay ñëw ci message bi nii après nga cliqué ko boo cliqué da nga ñëw fii soit 3 petits points yi après nga cliqué ko boo cliqué nga ñëw fii ñu la bind la modifier. après boo ñëwee da ngay effacer lii la da ngay effacer nii ba mu def li comment gi après nga bindi comment nga def ni comment tu vas nga di comment tu vas après nga daal di bës nii nga bësee gis nga ko dem na gis nga bindal la ci modifier mii ni comment tu vas. kon sama gars yi loolu rek lañ ngay defee képp koo xam ne ba nga boo bindee message juum ci xoolaa ko xam ne dañ koy juum avant am 15 minutes boo ko mën nga ko modifier avant mu am 15 minutes mën nga ko modifier balaa expiré. kon sama gars yi loolu la lay indi doon di la jox dig ci yeneen vidéo jàmm ci yéen merci à vous.